bismillahi rahmaani rahim alhamdulillah wa sallallahu wa sallam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man wala wa jaal bi jaayi al-asimi qawli munawwaran ya dal ula wa tawli wa jaalhu xidmatan bila uyubi ya alima alzahiri wal quyubi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. noo ngi nuyu bokk yépp ci jataay bi te di ci jiital sunu kilifa giit di Sëriñ Xaadim noo ngi koy nuyu di ko ziyaare bu baax di ziyaare bokkum yu baax yi mu feggool di nuyu bokki taalibe yi ci jataay bi yépp tey jégglu itam kàddu yi nga xam ne noo ngi koy yëkkati xanaa day lu mënta ñàkk ngir ndigal rek kàddu yi itam kon xanaa day jëm ci soññante rek mën nañ koo sof ci li ci sëriñ Seexuna bàyyee te mooy am kilifa te loolu mooy li sababu jotaay bi itam kilifa yi day lu mënta ñàkk ku baax ki Seexul Xadim daf daa wax ni su ko mënoon day def jëmm ji ñaar jenn ji yilif ji ci des kon loolu dayob kilifa foofu la toll kullu man adima shaykhan mursida fa sayquhu shaytaanu ay su xasada koo xam ni amul kilifa gu koy tette di ko teg ca yoon wa kooku seytaane moo koy womat doon kilifaam moo taxoon sëñ Mor Kayre di wax ni bu ngeen soobootee aw yoon wut leen ku xam mu ànd ak yéen bu leen koy fàtte yóbbulu leen ku yóbbulu moom du ñeetaane mel na nag yéen alhamdulilah ñun sax la ñuy wax am na nu kilifa mel na ni sang bii nu àndal xam na yoon wa kon nag noo ngi ciy sant yàlla bu baax li am solo rek mooy boo amee kilifa di xool fa mu teg tàkkam nga fay teg sa tànk ndax loolu mooy njariñul kilifa mooy la muy def nga koy def di xeñtu ay jéegoom ku baax ki Sayxul Xadim daf daa wax ni fasluk ala yaday sayxin murabbi naasi yaquudu lil ilaahi bin nawaasi na nga sóobu ci loxo yi sëriñ boo xam ni day laabiir di la laabire di la tette ci yoon wi loolu mënta ñàkk boo xisee am nag la ci am solo mooy ngay topp ndigalam di xool ay joxañam ndax kat sëriñ bu mel na mu war a mel sëñ bi nee na du juy ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa sayxu laa yuxaalifu al mushafaa fa man naa amral murabbin tafaa nee na ab sëriñ dëgg-dëgg bu xam ni la tax ñuy wax ab sëriñ ma ngi ca moom kooku du juy ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax ku topp ndigalam rek da ngay daal di mën a jariñu kon luñ gën a mën a am kilifa tey topp ndigalam moom day doon lëgën ci sunu dox bi ñuy dox du dox jëm ci àddina waaye dox jëm ci yàlla la dox jëm ci yàlla nag day laaj ku lay tegtal yoon wa ku mel ni sëñ Xaadim mii nga xam ni du la nax te lam lay digal ca loola la nekk loolu mooy njariñul kilifa wa man araada al xurba min rabbil wara fal yatluban shaykhan wa yatlu suwara ku bëgg a jege sa borom da ngay wut ab sëriñ boole di jàng alquran loolu mooy li mënta ñàkk kon gudd gàtt xam naa wax moom dañ koo mënewul waaye gudd gàtt rek mooy yoonu sëriñ bi xamul ay at lim xam rek mooy ku am pastéef xam lim bëgg dox jëm ca te lépp lu ko koy may mu jëfandikoo ko lépp lu ko ko nar a xañ mu sori ko loolu la yoon wi xam waaye xamul ay at sëñ bi faalewul ay at lim xam rek mooy ku nangu li muy def ci yow nga bàyyee ko sa bopp ba li muy def ci yow sottu lim la dig mu jox la ko loolu rek mooy pas-pas bi boo xoolee yéen fa mu tàmbalee ba léegi ay at yu néew ñoo ko tabax kon
mel na ni at yi néew na waaye bu pëstéef bi matee rek dogu gi am yitte ji kawe rek liñ bëgg danañ ko am liñ bëgg danañ ko am la ca jëtt mooy sëñ bi ñi fi wax ñëpp baatu soppe lañ koy jëfandikoo sëñ Cheikh Abdoul Karam mi jëfandikoo nag ay yoon muy soppe yi sëñ Seexuna tudd na ko ay yoon sopp day loo xam ni dëgg-dëgg mooy tax nit ki mën a jariñu tey sax mooy ngëm yàlla ku baax ki Seexul Xadim dani inna tahabuba huwa al imaanu inna tahabuba huwa al imaanu li ahlihi surur wal amaanu nee na soppante te yàlla tax loolu mooy ngëm yàlla te ñi ko def mbégte la leen di jural ak kóolute muy kaaraange kon bëggante ngir yàlla rawate nga bëgg nitug yàlla loolu mën naa may jaam bi lu ne sëriñ bu mag bi nga xam ne mooy sunu lépp ci bëgg ci la dox moom ahbabtu rabbal alamin maa al amini wal amin diini ubbullahi maa ubbi lladi daa xama kon bëgg mooy li tax nit ki mën a jariñu waaye nag bëgg lu mat a bëgg bëgg ku mat a bëgg fu mat a bëgg loolu itam day lu am solo nit ki li muy bëgg na ko xam lan la ndax lu koy jariñ la wala lu koy lor loolu la koy maye nag mooy jaar fi la sëriñ bi jaarloo mooy nga jëkke li war a jiitu teg ca la ca topp awal waajibin ala al muridi tahsilu saadii min at tawhidi nee na li jiitu mooy murid bi na gëm-gëm na fexe ba tawhidam dëgër na fexe ba tawhidam dëgër mu am gëm yàlla gu dëgër bu ca jógee na fexe ba wàllum sharia mu xuus ca xam ko xam ni muy jaamoo boromam li tax ñu andi ko fi bu ca noppee mooy la ci tegu mooy pastéef te mooy al ihsaan mu am pastéef ci lépp lu muy def yàlla rekk tax yitteem mu kaweel ko xam naa dañuy bañ a guddal waaye kàddu yi moom bàyyi woon nañ ko sax waaye sant nañ bu baax sant sëriñ Xaadim ni ma ko xamee maanaam mbooloo mi fii mbooloo mi teew ak ñi teewul lim leen jàppe ñëpp ay bokki taalib la leen jàppe loolu lay doxal loolu lay jëfe jàpp na ni moom lim yéene boppam la yéene ñëpp ñu fi nekk nit te comme ci gis itam maanaam mbokkum taalibe mu mi àndal di laabirante ci yoon yàlla loolu lay jëflante ci diggante bi waaw kon nag li am solo rek mooy ñu xool ci doxinam li sëñ Muntaxa naa xool leen ci man ndax duñ gis lu ñuy xebat ci doxinam waaw moo tax buñ xoolee ci moom rek dañu xam ne lim ne ndax wàllu yu yàlla yi dañuy tegtale ni diine ju wér la ndax lii feeñ ci ñoom moo tax kon nañ xool ci moom rek buñ xoolee ci moom ci fonk nit sëñ Xaadim bu xisee nit di nit rek tànk yi jëm suuf ba jëm kaw moom fonk na la kon jëmmi suñ borom ji rek lii sëñ bi di wax ci nax ju ni xoolal ci mbindeef yi ak yàlla mi leen bind waaye bool xool nit ki jëflante bi muy jëflante ak yow bu ñaaw wala bu ñagas waaye xool yàlla mi ko bind te lépp loo xam ni jaam bi def na la ko te loola nekkul ci xotti war ma yàlla nekkul ci bàyyi ndigali suñu borom yi waaye lu jëm ci sa jëmmi bopp ji la loolu la ñuy wax da nga koy taawil ci wàllu tasawuf da nga koy taawil jàpp ni man maa def sama borom lu tax jaam bi jëflanteeg man nii waaye jaam bi sikkul man maa sikk boo ko defee doo am kenn jafe-jafe mu wax ni itam jaam ñi kenn ku ci ne da nga koy jox lay ak xam ba noppi jàpp ni jaami yàlla yi kenn ameelu la ci àq ki nga war a jokk dee ko jokk ki nga war a nemmi ko dee ko nemmi ko ki nga war a seeti dee ko seeti ki nga war a dimbali dee ko dimbali ba noppi jàpp ni nag yooyu amul kenn ku la ko ameel ci jaam yow yaa leen war a defal yëpp yaa leen war di liggéeyal yaa war a nekk ci seeni service loolu soo ko doxalee rek da ngay daal di noonu taalibe ba sëriñ bi bëgg soxna May yàlla ko yàlla dooli ngërëm daf daan wax ni ëppante ak murit lu wér lu am la ni defekaayu ndox yi mel lu ñu xam la nee na ak murit ni defekaayu ndox yi mel paan siwo géej noonu la murit di ëppante ci seeni pas-pas ak seen diggante ak sëriñ bi
ëppante ak murid lu wér lu am la ni defikaayu ndox yi mel luñ xam la mu tànnal la nag yow ni la yow nag sooy def murid defal murid saadix ba ni dex ni géej ni déeg sore na deq ba mel ni kon dañ ne murid saadix lu tax ñu tànn ko mu ni mooy waa ju dul tooñ mukk te soo ko tooñee mu daldi lay jéggal warees na koo ñëw mu ni la nekk del fekk nit te lay jikkoom ngeen ànd du ni doo ni nit ki damay soppi jikkoom doog ànd ak ma déedéet del fekk nit te lay jikkoom ngeen ànd te bañ koo roy nag ndem bëgg ngaa dend waaw da ngay ànd ak moom ci jikkoom bañ koo roy boo demee ba man koo jariñ nag ba gindi ko waaye nag bul ni bu jikkoom soppikuwul duma ànd ak moom kon nit ki foofu taalibe sëriñ bi foofu la war a doxe fonk jaamu yàlla ñëpp warmaal ñëpp loo nekk nag ci jaamu yàlla lu mu bari njàngum xasida nawaafil yu bari yi alquran bi luy nuru cellte bul ko xeebe ka nga gis ni séenoo ko muy def ci yooyu dara mën naa am kooku foofa ëpp la fuuf dara ja waaw ndax li ngay def xamoo sa borom nangu na koom déet waaw xamoo sa borom nangu na koom déet li ngay liggéeyal sëriñ bi muy xitma xamoo ba xam nangu na koom déet te mbirum sëriñ bi wuuteeg murid yi sëñ bay jaxate def ni wuuteeg murid yi ci sëriñ bi la te sëriñ bi moom jeex na ci boromam kon murid bu ne pas-pasam bam ne bàyyi ko ca boo jàppee ne yow nii ngay doxe moo la gënal itam bul ko xeebal pas-pasam bam ne ñoo ngi jéglu nag di sant sëriñ bi te di ko ñaanal mu gën fee yàgg lool te sun borom defal nu tawfiix ak ndimbal ban man di xeñtu ay jéegoom di ko bàyyi xel bu baax ndax kat yéem lu baax du tax ñu bindal la tuyaaba Sëñ Xaadim baaxam gi maanaam luñ ci yéem di ko waxtaane bari na ci ñun soppe yi waaye loolu taxul ñu cay bindal ay tuyaaba waaye roy lu baax mooy tax ñu jariñ waaye ñam wi lu mu baax nga koy yéem te tibboo sex du tax la muy jeexital ci saw yaram am kon ngir ñam wi vitamines yi ci nekk ak ferñeent yi mën a egsi sa jëmm tibb sax moo la koy may kon lañ mën a roy ci moom nañ koy yoroy la nga xam ne ak jagleem la nag jagle moom suñu bon loo koy defal jaam di ko defal ay jaam kon yàlla na yàlla doole dimbali te suñu borom jàggal jataay yu mel nii ndax jataay yi yoo xam ni pas-pas rek moo ko lal wàllu yàlla rek moo ko lal day lu am solo loo xam ni lu mat di bari la waaye nañuy fexe lépp di yàlla rek mu sell ndax sell rek mooy tax ñu fay jëf ji maanaam jaamu yàlla gi li muy bari kemtalaay na mu dëppook sunna nga tegu ko ci ndigal loolu rek mooy tax mu am dayoo ba mu war a am kon daal nañ gën a góorgóorlu ci roy suñu kilifa yi ñu dellu rek di ko ñaanal di ziar sang su baax si Cheikh Mouhamadou Mourtala ñoo ngi leen di ziar baax di ziar suñu mbokk taalibe yi yëpp sëriñ daara yi fi nekk ak yëpp ak jëwriñ yi daayira yi waa tasawudu subbaan noo ngi leen di ziare bu baax di ziar mag ñi ak ndaw ñi di jéggalu kàddu yi xam naa wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu